بلا ثمن اشترى الرخيص بأغلى ثمن ku am loo mayul sa bopp sàggane ko ba jaayee ko lu dul njëgam bés dana ñëw nga jënd lu yomb ci lu dul njëgam. développement nag bu ñu koy wax faaw nit ki jiital xam-xam. fan yii maa ngi gis débat bu am solo ci télévision yi ci Barça ak Barzax yombul résoudre nag ndax nit bu fekkee ni dafa juddoo ca kaw te xamul commune am xamul département am xamul région am xamul capital am génn dem ci réew mu gën a développé réewam fi nga toll yow ci wàllu développement moom fa mu ne bëtam dafa jël loolu te la ko pauvreté may ci réew moomu ba yëgu fa xiif ak feebar ñàkk faju pauvreté ci biir réewam may ko loolu kon kooku ban communication bu stratégique nga mën a teg pour convaincre ko ba mu dellu si waat ndax fi nga toll di wax ak moom yow ci sa réew bëtam la mu ko may doonte sax ci pauvreté lay dundee ca réew ma di fa sàkk lu mu amagul te bu bëggee faju te du fanaan ci mbedd mi ngi daw ci tali yu baax courant du fa coupé ndox ñàkku fa dund ñàkku fa doonte amagul la mu bëgg waaw loolu boo ko bëggee wax ne ko bàyyi ko fa dellu si ci li nga nekkoon kooku du neex a dégg problème bi loolu lañu war a saafara ba noppi waxuñu kenn bu mu dem waaye fi nga bañ ñu dem fa danga leen di laaj ñoom lu ñu am lan la nga proposé benn politique boo xam ni kat mën nga dajale fukki nit yu am xaalis ne dañu bëgg a jël gaal boo dajalee xaalis bi ba mu mat nga leen man de xayma naa ne am ngeen fukki million waaye fukki nit yu fi dajale fukki million dinaa leen dimbalee 20 millions te ngeen toog fi waaye li ngeen di tooge nag ci sama loxo lay nekk man maay définir politique boobu waaye bul dem te joxuma la lu tax nga toog kooku nit mënu ko dégg bi ci des mooy da ngay gis ni léegi Europe boo ko jaaree ci yoonu suuf Saint-Louis mooy buntu Europe ci Sénégal xaw ma beneen yoon boobu foo ko mën a jaare daal moom foog nga koy jaar dugg ci réew li ko dalee Ndar jàpp Louga gi nga xam ni raison dab nañu ci Léopold Senghor mi doon wax ni diisoo ak nappkat yi diisoo ak baykat yi diisoo ak sàmmkat yi te Louga di région bi gën a stratégique ci Sénégal pour le développement de notre pays diisoo ak baykat yi Louga Potou jàpp ñaay diisoo ak nappkat yi Louga Saint-Louis 70 kilomètres dex gi ak géej fa la ñu dajee produit halieutique yépp am fa diisoo ak sàmmkat yi Louga daara 80 kilomètres léegi nag li ëpp ci sunu dundu réew di ceeb daal di féete ci région du fleuve géej gi di yéeg dex gi di yéeg buñ ko tojoon tooyal ci àll Louga boobu yépp xale yooyu di dem ci géej gi nga ni leen lu ngeen am ñu ne ñun de famille lañu
waaye bi ñu dajalee kenn ku ci nekk yor na 1,500,000 bu mu waroon tukki nga di leen kaay leen léegi man dinaa toj suuf si dinaa toj ndox mi tooyal suuf si encadré leen ci ban façon kuy toppatoo gàncax doo dëkk ci taax li des ci àll bi président génne eaux et forêts jël matalan par exemple 300 hectares jox la bien aménagé gox bu nekk la fa doon garab ñu war ko reboiser nga dugalaat ko fa bu nawetaan jotee gox bu nekk la ñu am ci ASC ñu yóbbu leen foofu tabax fa ay saal yu mag muy saal yoo xam ni buñ ko defaree kenn dootul gàmmu ci mbedd kenn dootul sabaru ci mbedd kenn dootul tëgg musique ci mbedd 300 hectares mën nañ dafa defal ay saal yu mag yoo xam ni boo fa doon toj Sénégal kenn du ko dégg bu ko defee ñoom ñu di ko loué bu nawetaan jotee nga dajale fa ASC yëpp seen maire toog seen ministre toog directeurs yi ñu am toog encouragé leen waxtaan ak ñoom jox leen jeu de maillot jox leen xaalis ba buñ fay jógee nag kenn ku ci nekk nga fexe ba jox ko 10 000 plantes ne ko sa activité nawetaan na ci reboisement bokk. bu ko defee ñii feebar nekk ci hôpital yi kuñ ci faj ña la del dox fooy doxe kon jardin botanique bu mel ni bii nekk ci am yu mel noonu la ñu war a reproduire ci réew mi génnee eaux et forêts ci taax yi yóbbu leen ci àll bi jox leen nit ñi ñu encadré leen. oto yi jóge Maroc di fi indi mandarine ci waawoon pour jàpp ñaay bi yépp suufu mango la waaw ñële jële seen mandarine ñëw pour ko ci suñu réew wëlbati ko waroon a yóbbu mango yooyu yëpp ñu bàyyi ko muy dox nit jóge fii ci Dakar yow ma yoro nga yor 5 millions Habib ba yor 2 Thierno yor 3 keneen yor 4 ñu jëm Daara Jolof pour uti nag amoo banque boo ko def amoo hôtel boo fanaan nga dem bàyyi ko ci loxo ñiy jaay liquidité nga dem fa fekk ku yor 200 têtes de bœuf bis bu ne mu gàddu yet sol daal topp nag bi di dox mel ni ko amul lu mu lekk te li mu yor alal la mënul naan meew mënul defar beurre mënul defar fromage foofu la débat bi nekk waaw dañuy seet ñu li ñu am te mu nekk fi te nekk ci suñu loxo ci loolu ngay développé sa réew waaye la keneen am te jotaguloo ci boo ciy def sa xel te jotaguloo ci doo ci développé sa réew nit boo bëggee lekk da ngay seet li nekk ci sa loxo loo ci mën a jënd foofu la lekk commencé waaye mënoo yor lu dul ñaar téeméeri dërëm bëgg a xalaat ceebu yàpp mënul nekk bi ci des ñu fexe ba aussi problème mu taalibe yi ñu doon wax taalibe du jàng mercredi soir te may wax taalibe yi mooy ñun du ñu jàng jeudi du ñu jàng vendredi matin te yow ki la war a toppatoo moom bés yooyu ma nga ca bureau ba kon mënoo xam ki nekk ci mbedd bi ak ki nekkul ci mbedd bi samedi ak dimanche yi ngay noppalu jamono bi ngay noppalu ki ngay toppatoo mu manqué daara ja waaw kon lu gënoon bu dee ci matalan taawu Tiwaawan bi may jël nga defar ay centre de formation nga seet corps de métier yi nekk biir ICS nekk Taïba nekk Diogo nekk phosphate de Lamlam nekk phosphate de Thiès ñu jël métier yooyu di ko fa jàngale bu ñu paree contrat bi daara ji di am wala jeune dëkk bi ñuy am ak industrie yooyu mooy chaque fois bu fa nit retraité foofu la ñuy jëlee nit yóbbu ko foofu directement embauché moment boobu nag xale bi xëy na du àgg ci maturité pour gérer xaalis
mais bu boobaa dañuy définir benn politique boo xamante ni tey mën nañ ni maire Tivaouane jox ma danga may jox 1000 hectares 1000 hectares yooyu da ngay dem nga nekk en collaboration ak banque BHS mu defar ay logement bu defaree logement yooyu xale bi salaire bi ñu koy njëkk a fay dañ koy proposer ni faaw nga am kër gi nag ci ñii lañ la koy joxe ñii lañ koy daggee ci sa salaire bu ko defee xaalis boobu du ko mën a yàq ndax am na fu mu jëm commencé na liggéey commencé na am kër te lii fay kër gi mi ngi koy liggéey mu di ko fayeeku loolu bu amee dootoo gis ku taxawaalu ci mbedd parce que automatiquement bu fekkee ne am na métier nga rassurer ko ni métier bi bu ko jàngee automatiquement ci industrie yi ci benn la ci war a liggéey xam na ni salaire am koy xaar kon kooku di nga dem ba am ay modèle waaw yoo xam ni fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin danañu mën a jël ni réew mi te fekk danañu am diine am jikko parce que li xew yépp am joto ko waral sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Mansour radiyallahu anhu dafa am benn jamono benn nit amoon mébét lool ne daal bu ko yàlla mayee doom bu góor moom la koy tudde yàlla may ko na ko la ko jabar ji wasin rek mu daw xabaar ko mu ni ko na nga fexe ba mu am jotaan waaw na nga fexe ba mu am jot moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam bu rëy bi ne inna allaha yarzuqu al abd ala qadri himmatihi waaw volonté ngi fi xam-xama ngi ci réew mi bëgg-bëgg baa ngi fi waaye nag ak lan waaw te nag yooyu bu amul nit ñi du ñu mën a cotiser pour fay impôt pour ñu mën a liggéey réew mi parce que nit bu fekkee da nga bëgg mu fay impôt da ngay fexe ba mu am liggéey te am revenu parce que daayira ku ko samp te bëgg a gàmm faaw nga cotiser boo cotiser wul fooy jëlee nag fooy jëlee chaise fooy jëlee tente xëy na du ñàkk soutien kon pour sa doomi réew di cotiser pour nga mën a am lampe mën a am courant bu doy mën a am ndox mu doy mën a am dëkkuwaay bu baax da ngay fexe ba ñi fi nekk am liggéey te pour ñu am liggéey mooy nga créer ay centre de formation ba pare ñu nekk industrie yi fi nekk lañ fay liggéey ñu di ko jàngale foofu nga xam ni yow formé nañ la tey ci industrie bii nga war a jëm buñ demee tey ba fin d'année jot ñu ni kat am nañu fukk yu war a retraité kii ci wàllu lii la kii ci wàllu lële la ñu dugal dossier boobu fekk am benn promotion buy génn ñu jox ko ñële yooyu moom mooy yi fi nekk moo gën nit ñi ñëw samp fi seeni usine samp fi seeni industrie dem ba daanaka la fi nekkoon démb ak bërki démb mooy li fi nekk mooy jël sa doomi réew ñu mujj doon ay surga waaw te loolu li ci gën mooy da ngay dimbale samp koo xam ne mënu laa rëcc koo xam ne ci réew mi la dëkk nga jàppale ñoom it nga taxawu leen nag di seet la tax nga jàppale leen est-ce que ñi ngi koy def wala déet te bañ a xeeb nag benn liggéey waaw moo tax arab yi wax ni fa kullu man ihtamma bi amrin wa shammara ala saaqi jiddi wasala ilayhi wala shak waaw nit nag faaw nga am objectif mën a définir sa ay priorité définir sa ay xayaaraat tarkiis sa bopp nag te la nga tànn nag mu gënal la loo mën a am liggéey kenn ko xeeb waaye nag faaw xam-xam am njàng am faaw tal am waaw kon mbokk yi man jadda wajada ku làmb daj man zaraa xasada ku ji góob xoolal mbay mi ci yàlla defee subvention ci ndox mi mas nga gis ku bay ba pare yàlla jox la facture ci ndoxu taw déedéet nga jël sa dugub suy ko ci àll bi yépp saaw ko ba mënatuloo koo for pepp par pepp yàlla wàcce ndoxam 3 mois dajale waa dugub yépp
yëgal ko ci ay buub nga di ko seen ci kaw tool ba nga xolli sa gerte ba mu set togg ko yaa ko xolli dindi xolli togg dugal ñaari doom di ko def ba tool bi jeex lépp suulu ñetti weer mu taw sunu borom tabaaraka wa taala ne la deqi nga deqi fekk fa gerte gu ñu xolli woon te yàlla neew la facture ndox baa ngi nii nga deqi gerte gi mu tooy xepp mënoo jël wantaay di ko upp yàlla indi ngelaw lu tàng jër mu upp ko ba ngelaw la ba gerte nga wow komm ca biir mu ne la bàccal nga bàcc génnee sa gerte génnee sa ngooñ waaw fas bi doon sonn ci tool bi boo jëlee àqam lekk ko fooy bayee sa gerte bu la àqam jàppee ndax ngooñ ma xar yi koy jaay moomuñu ko fas bi doon sonn ci tool bi moo ko moom yooyu tamit ñu koy moytu ndax nit dana tooñe fu mu yëgul